daleen ak jàmm tey la ñuy célébrer gàmmu bi waaw gan si àdduna kii di gën gi mbindeef Muhammad sang-sangi waaw moom la ñuy tey célébrer Vox Populi ne démb nag Tiwaawan waaw rafetoon na ndaxte démbu ajuma ji dafa coïncider ak clôture burdu bi hadratul juma ak ko waajal mawlud bi tey loolu tax sa ñu bëri kontaan ci loolu journal bi jox parole ay fidèles yu bëri yoo xamante ni jot nañ ñëw ci di célébrer kon mawlud boobule sama naataangoo yi ne daanaka lépp yemb na gouvernement bi mobilisé na sapeurs-pompiers yi mobilisé na gendarmerie police ak ñeneen ñoom ñëpp nee nañ ñoom pare nañ naka noonu Koskas itam nee na pare na waaye problème bi ci Tiwaawan mooy daanaka ren amuñu ceeb waaw ceeb distribué wuñu ko gouvernement bi joxewul ceeb foofule pour jàppale ménage yi fa nekk naka noonu itam am na ñoo xamante ni daanaka am nañu fu ñu tëdd waaw fu ñuy tëdd mooy daanaka ci fu soriwul dara jumaa ji waaw sama naataango bi delluwaat nag ci jumaa ji ne kii di Serigne Babacar Sy Al Mansour xalif général di Tidiane jot na joxe ndigal que ñu jàpp ci liggéey bi ñu jeexal kon liggéey bi su ko defee mosquée bi pare sama naataango bi di Quotidien ne kii di xalif général de Tidiane nee na bëgg na gaa yi joxe xaalis waaye nag bëggul xaalis bu leewul mu ndaxte xaalis boobu soxlewu ko te du ko nangu benn yoon journal Observateur ñëwaat nag nee nag ci gàmmu bi nañ def attention ndaxte am na ñaari gàmmu yoo xamante ni dañ koy amalee fële ci Medinatul Salaam kii di Soxna Aïda Diallo dina def gàmmu naka noonu itam Serigne Saliou Thioune ñoom ñaar boo mooyul mbir mën na fa am naataango L'Observateur delluwaat nag ci visite kii di ministre de l'intérieur fële ci Medina Baye foofu itam dañ fay célébrer gàmmu waaye nag jot nañ kon laaj gouvernement bi mu terminer chantier yi doléance Macky Sall yi nee nañ ñoom gisuñu loolu ba léegi jeexul kii di Aly Ngouille Ndiaye bi mu jëlee parole nee na nag gouvernement bi pare na ngir jàppale Medina Baye su ko defee ñu jeexal chantier yooyu le gendarmerie defati mbir waaw lu ëpp 750 munitions jot nañ leen jàpp ay balle fetel fële ci Pekes L'Observateur mi joxe nouvelle bi ne am na koo xamante ni daanaka notable la ci Daaru Musti moom jàpp nañ ko ak ñaari collaborateurs yoo xamante ni ñoom ñëpp bokk nañ ci mbir mi naka noonu itam jàppaat nañ ci affaire drogue bi benn jigéen boo xamante ni sénégalaise la L'Observateur mi joxe xibaar bi ne jëkkëram moom daanaka dafa daw moom sénégalais la moom itam waaye nag gendarmerie mi ngi koy recherché te jàpp nañ ni moom délinquant notoire la ndaxte yàgg na sàcc ay oto def braquage def itam trafic de drogue ñu wax nag ci wàllu ndox mi ndaxte travailleur SDE yi nee nañ nag boo moyul ñoom dañuy dem grève sama naataango laaj nag lan moo xew ñu ne daanaka ñoom dañoo bëgg ñu yokkal leen action yi ñu jógee ci 5% dem ci 15% ci société bu bees bi du siège sama naataango bi di Vox Populi ne daanaka boo moyul kon dañuy dem grève ndax jot nañ déposer préavis ñu jeexal ak sport kii di Mbaye Diagne attaquant international bi moom nag bambam masewul fële ci équipe am ci Bruges source ne ñoom mere nañ ko lool ndaxte dafa raté penalty ci Ligue des Champions moom nag jot nañ ko infliger à benn amende bu 6,5 francs CFA L'Observateur ne itam jot nañ écarté Mbaye Diagne kii di journal Record bi mu déggee xibaar bi laaj nag benn journaliste boo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu woowule kooku ne Mbaye Diagne bu moyul dinañ ko dàq jëlee ko ci Bruges jërë ngeen jëf